الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. ñeen ñi nga xam ne yéen a bàyyi xel si biir yi Daara J TV tey di guddi ñeenteel gi ñu leen jox naafila tey naafila guddi ñeenteel gi doon ñeenti rakkaa bu ne nga tari ci Fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. tey di guddi ñeenteel gi nga tari Fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. ñu wax ne képp koo def balaa moo jug fi mu doon jullee des na ko jéggale bàkkaar yu njëkk ak yu mujj te des na ko defal yiw junniy doomi adama. suñu yóbbul bi dañ koy àggale ci xisab Xudar dafa amoon sangam mu koy liggéeyloo ne ko woon nanga ma indil li gën ci xar mi mu indil ko xol bi. mu laaj ko li yées ci xar mi mu indil ko xol bi. mu ne ko laaj naa la li gën ci xar mi nga indil ma xol bi, ma laaj la li yées ci xar mi nga indil ma xol bi. mun na ko damay xam ne lii bu baaxee lépp baax waaye bu bonee lépp bon. kon ñu fexewaat ba gën a defaraat xol yi ci weeru tedd yu ñu ne ak buñ ko génnee buñ ko yemal ci weeru rek kon suñu yóbbul tey loolu lay doon. ñu ngeen ñaanal koor gi jàmm jërë ngeen jëf. الله أكبر الله